li dafay nek jaay ñu waxale bala mo fat ñun ñu ko fekk parce que dañuy déactif waaw parce que dañ daan baye li ñu fé dañ daan baye li ñu fé la suñu doomi jang amatuñ ko bu dugg ci village yi wural babu pa fa bak ba doxul amna ce que yo xamne kif ñu ngi leen bëgga lay ande motul yer ba motul nek fa ñun nak dañu nek ño xamne amuñu ay autorité locale ni ko ci kaw waaw amuñu maire Malakul amuñu maire billahi walay amuñu maire amuñu maire